mu nekkoon seen revue de presse di am mbégte bu baax a baax tey taxaw seetlu bi lan la rek muy ñi koy njëkkee mi wàllu passeport diplomatique yi wàllu passeport diplomatique yi ñëpp xam nañu passeport diplomatique fa muy jugee kay ña koy signé fa muy jaar ba nit si jot loolu lépp pour nga jàpp ñi nga xam ne ñoo ko def loolu jafewul bi état bi ñi nga xam ne nekkoon ci dilu passeport diplomatique yëpp dina jàpp solo parce que te président wala commencé wàcc ñaa fi nit ki di si jot man mii di wax ak yéen maa ngi passeport diplomatique bu yàgg waaw kon kay passeport diplomatique tamit nañ ko leeral bu baax a baax am ci waaw nañ ko teg ci yoon xam ñi def dem waaw bis ni muy turé ba tey mi ngi moom ak waa benn bokk yaakaar loolu parce que benn bokk yaakaar si politique nañ ba moom ak kii Pape yaakaar nañ am majorité tamit na génn bay wàcc si liggéey boobu ci Pape Diop day niil du am dara loolu seen problème moo tax dinañ xeex pour mën am loolu même su ngi koy grève bi état bi nañuy dimbali enseignant dimbali li ma doon wax keroog rek waxoon naa problème mu Mariam sa doomu ministre waxoon naa jël parce que fii Sénégal la ma am rek moom nag Mariam Yàlla bàyyi mi ngi ci état bi wala nangam lu mu di def muy fenn benn pas loola nga nit Sénégal lam daa kookoo sonn mu nekk seen taxaw seetlu di am contentement bu baax yaa ngeen jëf